amuñu benn wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu kon la Cheikh Moussa daan wax nee na yéen a fanaan ci lu neex yàlla kon jërë ngeen jëf ci njiitalu Baye Fall Ndiaye Samba Dimbuga Mamour Cissé ak mboolem Baye Fall yoo xam ne rek ñu ngi woon ci kuréel gi waa Kasaas jërë ngeen jëf yàlla gërëm te barkeel kon su ko defee rek comme dafa naaj te am na ñu ñibbi war a ñibbi fu sori dañ koy tënk rek ni ngi def mooy dañuy jox sang bi sang Cheikh Kébé mu am kàddu yoo xam ne moom la bëgg a jàllal rek ñu jox góor yàlla ñi saraa ci ay kàddu yu gàtt ñu tënk jotaay bi incha allah kon su ko defee rek sang bisimilah. alhamdulilah alhamdulilah alhamdulilah. kat ci suñuy kàddu rek yi nga xam ne moom la ñu jokkoon ci ngoon ci ndigalu Cheikh Ibrahima Kébé di leeralaat rek lenn ci daaray islam démb li nga xam ne moo ko sos te nga xam ne tey moo la Seydina Cheikh Kébé sampaat kër ci nu ñëw yeesalaat ko damay faral di wax ne daara la joo xam ne soo ca bëggee wax xalima ga koy bind da nga koy xam alawa jañ koy bind da nga koy xam daa ji koy bind da nga koy xam daara ji yonent yàlla Insa jàngee yonent yàlla Moussa jàngee ca téeméeri junne yonent ñaar fukk ak ñeent soo ca bëggee wax xalima gi da nga koy xam wala nga xam aliwa ja wala nga xam daaja daara jooju Seydina Cheikh Kébé moo ñu xamal lan mooy xalima ga nee na xalima ga du bant bu ñu yett waaye làmmeñ la nee na alawa ga du bant bu ñu yett waaye xol la nee na daaja du lu ñuy xoos ci cin du lu ñu ut mu nekk ankar waaye daaja nee na xel la daa jooju daara jooju la yonent yàlla Muhammad jàngee yetul xalimba tegul alewa ngir lan yéesal jaam yi lan moo mën a fees seen biir xol te mooy leerug laa ilaha illallah kon daara jooju mooy daara joo xam ne képp ku ko yor borom daara ji bindee xalimba di teg ci alawa di ut daa dina xëy tas daaraam ñëw fekk si la daara jooju képp ku ko yor barki borom daaru nga woote ko di nga gis borom daara tas daaraam yow yaay taalibeem ñëw fekk si la ngir nga dax gis nga jox ko xalima googu ak alawa jooju ak daaxa jooju parce que daara jooju la yàlla gërëm ci kaw suuf kon daara jooju la ñu wax ne moom la yonent yàlla moom waxoon ne inaa sanulqii alayka qawlan saqiilan wàcce nañ ci man baat bu dis te baat boobu kaddu la te kaddu googu siru la te siru boobu am na melo kon fan lañ koy xamee mooy ci daara jooju nga xam ne moom la yonent yàlla moom exposé woon ci jamono kon daara jooju moom la ñu bëgg a leeral lenn ci lan moo tax Seydina Cheikh Kébé teg ko kër Thiendou moom la Serigne Touba waxoon ne yéen samay ñooñ fekk naa leen ngeen di jàng fekk naa leen ngeen di julli fekk naa leen ngeen di woor di natt muram koor di génn asaka waaye mbaax nekkul ci yéen kon lan moo tax mu xëy taxaw na leen nit ki yàlla lim soxla ci njàng mooy xam ginnaaw boo xamee lim ci soxla mooy nga fexe xool fi mu la jublu la fan la kon Seydina Cheikh Kébé ne xam ak jàng dafa soree yonent alayhi salaam wax ko alxelmu xam-xam lay sa fi kutubi nekku ci téere waaye laakin fi suduri rijaal ci dënnu góor yàlla nekk kon daara jooju xam-xam boobu ci dënn lay feeñ waaye ci dënn lay fees xol moo koy bëgg waaye xel moo koy càmbar xol la cee njëriñ mu jox ko jaamu yàlla yi kon daara jooju fa la njëriñ nekk moom la Cheikh Kébé teg kër Thiendou mboolem ku ko mos a yor ci kaw suuf soo demee ci say ñooñ fekk leen ñu ubbi école ubbi ay daara da nga leen di gàcceel ci kaw suuf Serigne Touba fekkoon ñooñam nekkoon ay nitu daara ubbi daara di jàngale waaye bi mu ñëwee jamono dañoo xeeb seen daara ya xeeb seen téere ya ngir lan lépp indi moo gën a kawe ñoom lañ doon jàngale kon daara jooju lañ bëgg a wax ne mooy xam-xam tak mboolem ku ca jàngee barki borom daaru boo dul borom xam-xam kenn du borom xam-xam kon lañ mën a tegtale kenn ku nekk ci yéen muy nekk benn tout tànk moom 10 ans jaar ci daara Cheikh Kébé laa wax billahi wallahi taala ci benn fan ci benn waxtu nga gàcceel mag moo xam ne dafa dundee jàng ba xëy dee ci kaw suuf taxamul leer gu laa ilaaha illallah parce que li tax moo ko Serigne Touba daara jooju la xëy taxaw ne rabbi asaabaka bi himma wala turabbi bi rasi faqat man Serigne Touba tas naa daaray jàng andi daaray xam-xam kon yàlla lépp soxla ci jaam bi mooy xam léegi nag soo jàngoon ba jeexal téere yi te xam newul ci yow njàng moomu njëriñ amu ci kon lañ cee déggee mooy Cheikh Kébé fii la ñëw kër Thiendou fekk mag ñi samp seeni daara waaye daf leen gàcceel lan moo tax mu gàcceel leen
seen daara yii daara tas nañ yii daara ndongo yi wàññeeku nañ waaye daara Cheikh Kiba Kébé saa su nekk ndongo yaa ngi gën di yokku xam-xam di gën di yokku kon kooku daara bu mu fekkoon kër ci yoonu gàcce la fii ci kaw suuf tey kon daara yooyu la Cheikh Moussa fekkoon jamono mboolem ko fekkoon nga nekk hafiz alxuraan ci jamonoom daf la mujj gàccal parce que lu tax keroog bi moo tee xam-xam yaa xëy ne ko xam-xam lu ñuy njàng la mu ne déedéet xam-xam bi lu ñuy jàng xam-xam da leer la goo xam ne moom la ma Serigne Touba jox te ku ñëw ci man ma def ko ci yow nga gën a kawee mboolem ku jàng ci kaw suuf kon dégg bi ñu bëgg gaam ñi dégg ko mooy Cheikh Kiba Kébé du jaayil Cheikh Kiba Kébé ñaata hafiz alxuraan ñoo ko topp kenn ku nekk ñëw bàyyi sa téere tas sa daara wala nga teg sa école ñëw jox ko sa bopp kon su fekkoon ne Cheikh Kiba Kébé jàngale woote maa ngi wax ci leeru laa ilaaha illallaah benn nit du ko topp parce que lu tax Cheikh Moussa mi ko defar wootewul jàng lan la woote mooy xam-xam kaay ma xamal leen yàlla borom jaam ñi waxoon ca jamono ca lawul mu foos moo mat ñu wàcce ko say nopp nga dégg ko dund ko xamal ko say ñooñ ab diir ñaar fukki at ak juróom ñu doo ko bind kaamil bi di alxuraanu karim alxuraanu majid kon mu ne xam-xam boobu ñu waxoon ci yow nga dégg ko toog diir bu yàgg nga wàcc ci liggéey ñu doo ko bind téere bi kon lañ la xamaloon ak liñ bind loolu am na différence kon Cheikh Moussa ne lañ ko xamaloon mu doon jógee ci loolu ma foos loolu la ma yàlla xamal tey fii ci kaw suuf kon xam-xam boobu la doon wax ne saa su nekk képp ko bëgg a defaru ñëwal fekk ma daaru ma defar la kon defar googu mooy defaru Cheikh Kiba Kébé damay faral di wax ne barki leeru allahu laa ilaaha illallaah benn guddi góor yàlla gum taxawee di ko sikar ci sikkur laa moo gën a kawe nga taxawee julli ba bët set moo gën a kawe nga woor ay at parce que lu tax da nga tudd loo xam dafa ànd ak xam kon liñ leen di gëmloo te mu doon dëgg ci yéen billaahi wallaahi taalaa su ngeen xamul yàlla kenn xamul yàlla yéen su ngeen baaxul kenn baaxul parce que fa góor ñi da baaxee foofu ngeen baaxee fa góor ñi di xamee foofu ngeen xamee kon li ma leen di gëmloo mooy saa su nekk Seydina Cheikh Kiba da koy wax nee na kenn ku nekk soo yoree wurus dem ba jëmi jamono nit yor caq ñëw ne la ma xool sa wurus yi dagg ko sofante la ko xamal ne moom caqam baa baaxul mu bëgg wurus te xamul nan lay def kon li ngeen yor or la wurus la moom la yàlla gërëm moom la yonent bi gërëm moom la Cheikh Moussa gërëm xam-xam du jàng billaahi wallaahi taala njàng du xam-xam waaye njàng dañ ciy tegtaloo pour xam njàng dañ ciy tegtaloo pour xam Serigne Touba de daaraam ju mag jëgg na mag ci lim defar ci yoonu murit billaahi bi mu taxawee ne rabbi asaabaka bi ma wala rabbi bi rasi faqat amul kum dégal benn téere jàngal la te mboolem góor gu baax tey ci jamono di baaxal fa nga jógee kon foofu noonu gars yi doon tibbee di baax bu fekkoon ne njàng la billaahi wallaahi taala kenn du fa baaxee kon baaye mooy Maam Mor Anta Sali moo jàngoon bañ na xaafisu alxuraan la kii de ku mën a atte la moo doon atteel la joor waaye Maam Mor Anta Sali bu fekkoon ne njàng mooy baaxal nit du ñëw jébbalu ci Serigne Touba kon la tax mu jébbalu ci Serigne Touba nekkul ci téere kon ana magam ju baax ja ñoom sëñ Massamba ñoom maam Thierno ñooñu nga xam ne xaafis alxuraan la yoon kenn ku nekk jël sa téere tëj ko ñëw jaayanteeg Serigne Touba kon la taxoon ñu doon jaayanteeg moom loolu moo tax nit war a jaayanteeg góor barki borom daaru kon Cheikh Moussa bu woote woon jàng kër daaru kër moom la xoroja kenn du ko wuy parce que lu tax fekkoon la mag ñi di ko woote waaye nit ñi defaru wuñ kon li mu woote mooy Serigne Touba moo mu yóbbu ba ma yegg ci yàlla may ma ndigal ma man ci yeggale jaam kon ku jàpp ne téere ci ngay yeggee ci yàlla yow yàlla daf la réer parce que téere lu dee la lu dee mënul wane luy dund kon téere bi wane yàlla téere boobu newul alxuraanul majid waaye alxuraanu karim la kon Seydina Cheikh Kiba Kébé daaray alxuraanu karim la tekkat cëndu ay maamam la fekk ñiy jàngale maamam yëpp daa ko ne jàngul kon bu fekkoon ne jàngale du xam koo wax cëndu mu ne sëñ Kiba fu mu jàngee waaye daaray Cheikh Moussa la jàngee daaray Cheikh Moussa képp ku fa jógee boo ñëwee ki la waroon a jàngal yaa koy mujj raw ndeysaan benn góor gu baax maa ngi bu jàng moom mi ñu wax ne moo ko jàngal alxuraan ñaari at moo xëy taxaw ne su ñëwaan di liggéey ci tool yi mu ne an sama taalibe bi ma raw te kooku lañ ne moo ko jàngal waaw kon lan moo tax Cheikh Kiba mujj ko rawaat kon lam ko rawee du téere bi waaye lam ko rawee loolu xam-xam la kon dañ toll ci jamono bu lëndëm fu ne waaye nga fay jógee di wax fu ne waaye nga fay jógee di lijjanti waaye mbir bu Cheikh Moussa mii nekku ci tekkal mbir mi li mu nekk mooy wuy ji rek baax ñàkk wuy ji doo baax wuy ji nekk naa fekk yàqu ba faw nee na sama yoon bi defaroo ci ba faw wala yàqu ci ba faw kon bu leen kenn perturbé góor yàlla day am ngëm-ngëm day am yaqin day am yëg ñun du ñaay jaayel barki borom daal du ñaay jaayel fii ñëpp ëpp doole gi barki borom daal ku ci jaaru ci daara xoolal ñoom maam Cheikh Cissé fan lañ jàngee ñu demee ni moom ñaata nit ay Cheikh Ibrahima Dramé ay Cheikh Malick Sow ñoo ñëpp ay kàngam alxuraan lañ waaw lan moo tax ngeen bàyyi seen kër ndey bàyyi seen kër baay ñu wuy Cheikh Kiba Kébé billaahi wallaahi taala bu newoon ci téere ya ca daara ja ngeen di yem kon nga leen di lim ba kenn du xam nan lañ yem kenn ku nekk
dëgër sa dagg sa pas-pas ñëw wuy ji Cheikh Keba Kebe kon la tax nga wuy jógo loolu mooy mbaax kon nañu bàyyi xel bu baax sang billaahi wallaahi taala bu doon jàng fi nga toog doo fi toog wàccu alxuraan bindoo téere kër Ceerno fii samay morom ñii bind nañ téere ñi wàcce nañ alxuraan ñi rey leen nag billaahi yaa leen gën parce que lu tax hudan lil muttaqiin mooy njubal ragal yàlla barki borom daar sa bàyyee ko yor te moo ko exposé kër Ceerno force dina jar tey ñii billaahi wallaahi taala laa wax amu ci kenn koo xam ne parce que bi doxul sa diggante ak sa bàyyi nit mënu ko wàññi tarfatal xëy ni parce que lu tax dox na leen lu ko jar wan na leen lu ko jar kon loolu ci kaw suuf amul ko yàlla bind ci kaw suuf ku mën a dagg seen passeport kon Cheikh Moussa moo noonu julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla natt mu koor du jaamu yàlla génnaar sa ko du jaamu yàlla aji màkk du jaamu yàlla lan mooy jaamu yàlla mooy laa ilaha illallah ak sekkar bi na ci biir kon laa ilaha illallah sekkar bi na ci biir moom nag sa bàyyi wote ko cëllu kon nag mboolem ko am leneen jëlal leneen waaye sa bàyyi li ma am daal mooy mbaax te mbaax googu la wote mooy laa ilaha illallah ak sekkar bi na ci biir kon ñi ngi sant yàlla di gërëm di wax ne bëgguñ coon susaat yeneen kàddu waaye yàlla moo bëggee noonu te it saa su nekk rek dañ toll ci jamono boo xam ne lépp luy dimbale jaam ñi pour ñu ubbi seen xel wan leen lan mooy Cheikh Moussa démb loolu nañ koy def kon daara islam xalimba mooy làmmeñ aliwa mooy xol waaye daa mooy xel kon daara jooju képp ku fa jàngee boo ñëwee raw ku jàngal foofa ak lu téeréem bëri boo ñëwee raw ku jàngal foofa ngay jàngee xam leeru alxuraan fan la nekk innahu la quraanu karim fi kitaabil maknooni laa yamassuhu illal mutahharuun tanziilun min rabbil aalamiin leer gu màgg googu kenn du ko xam billaahi wallaahi taalaahi te jàngal ci daara Cheikh Moussa jooju kon ñi ngi sant yàlla di gërëm bu baax di wax ne Baye Fall yi jërëjëfal nañ leen barki borom daaru billaahi Baye Fall bi xam leeru laa ilaaha illallah soo julliwul soo woorul soo na su mburam koor yaa gën ki ko xamul tey julli di wadoot nett mënoo ko di gënaa si daaji màkk parce que fa julli di baaxee foofu nga xam fa woor baaxee foofu nga xam fa nett mburam koor baaxee foofu nga xam fa gënaa sa kay baaxee foofu nga xam kon nañu sant yàlla bu baax tey gërëm di wax ne ngëm-ngëm pas-pas dafa rëy ci doomu aadama ba tax na lépp lu koy dëgëral moo gën waaye lépp lu koy wàññi loolu ayub la kon sang yaram ñi ngi sant gërëm bu baax bàyyi ma di tuub tey jégalu rek sëriñ Ali bëggu ñoon susaat lenn suñuy kàddu waaye dañ toll ci jamono boo xam ne suñ sang bu baax ba daf ñu bayee loo xam ne billaahi loo ci taasal martaba Cheikh Keba Kebe baaxul loo ci yokk xam na loo ci wàññi xam na te Cheikh Moussa moo noonu mbir yi baaxoowul yokku baaxoowul wàññi kon lim doon mooy lim doon nañ ko wan jàmm ñi bu ñu doon ay complexe rek mooy jël mbiru Cheikh Moussa di ko wan jàmm ci beneen anam déedéet Cheikh Moussa lii la ñu wax kaay ma xamal leen waxuñu kaay ma jàngal leen kaay ma xamal leen yàlla la wax kaay ma xamal leen yàlla bu nee ba jëgg yàlla xam yàlla bëgg soppeeku jàng yàlla ñu ko jàngale ci téere bàyyi ñu xam ne Cheikh Moussa la ma waxoon falsifié nañ ko kon yàlla duñ ko jàng ci téere parce que fa mu nekk fees ëpp na téere kon Cheikh Mat Tidiane mi doon jàngi di jàng ba daj téere bi ba dajal téere yi moo jógu ne day wuti yàlla kum dem ak la ne la yàlla lay seet nga ubbi téere mu ne ki may seet xaju ci téere kon yàlla xaju ci téere parce que kooku moo wax lam wax moom la wàcce ci jaamam ñu bind ko kon kooku moo ëpp lépp lu fi nekk parce que alamu yàlla bii nee na kaw ak suuf penkoo xarfu man yàlla maa ko daj kon kooku soo ko bëggee jàngale ci téere loolu xel nangu ko kon ñi ngi sant yàlla di gërëm bu baax di jégalu bu baax ci aal bi nga xam ne moom la ñu waxee waaye sunu tolluwaay la dañ koy bëgg di ko bàyyi waaye yàlla moo ñu bindee noonu kon la ca tegee sant nañ yàlla gërëm nañ yàlla bu baax Baye Malick Cheikh yi gërëm nañ ñëpp sant nañ ñëpp ci ndigalu Serigne Modou Nox mboolem Cheikh bu fi teew sant nañ la gërëm nañ la gis nañu taxawaay waaye taxawaay bi daal la koy dëgëral mooy fii ñu leen joxan bu leen xool dara bu leen làmb dara xool ngeen gis ngeen làmb ngeen daj ngeen li Seydina Cheikh Keba Kebe lu mu leen daj loo billaahi wala taala mu leen daj leen du moom ko am leneen nag dama jël ko am leen dama jël ñun doylu nañ barki borom daaru yàlla na yàlla barke lépp dara ye Seydina Cheikh Keba Kebe barki ku la wali ku lu jàlla jërëjëf sang kaddu yi am na solo te it am nañ yaakaar ne jaam ñi danañ ko dégg amul cikk ne nii rek la mën a baaxoo Cheikh Moussa dane woon li ngeen yor ku yor du dul moom li ngeen yor moo gën lam yor kon lan ngeen yor yëg ak lu gaay yor kon bokkuñ di kon li ngeen yor a gën lu keneen yor kon jàpp leen ko te wóolu ko te xam ne yonentu ya la leen baaxaloon loolu moo leen baaxal la leen rawaloon noonu lañ leen jox yonentu yàlla Muhammad nag Sëriñ Tuubaa dana woon murid yi saaba yi ñoo ceen royuwaay ci diine
diine ki ne xam na ne Babacar Ousmane Aline ba ñu gëm yonent bi jàngalu leen araf lim leen xamal mooy yàlla borom jaam ñi ñu yëg ko bëggee ko ci topp ko ci kon amul ci loolu rek mooy dëgg Serigne Touba itam comme na ko sanga waxee mboolem fóode bu mu fekk ci jamono tëj nga say téere topp ko kon du téere yi kon am na leneen Cheikh Moussa mii itam fekk na ñuy jàng alxuraan muy dem oto bi dem ñi jàngale oto di dem téere yi dem waaye li des mooy jàpp jam yóbbu ci yàlla kon fa leen Cheikh Moussa yóbbu kon yéen a nekk ci lu neex yàlla yéen a nekk ci li yàlla gërëm kon su ko defee da ngi tënk rek jox maam Cheikh Cissé mu wéyal jotaay bi kàddu yi nag suñu mënee tënk rek danañu gënal incha allah waaw bisimilah ñu bàyyi suñu maam séeréer bi mu barkeelu. waaleykum asalaamaaleykum maa ngi nuyu ñëpp ku fi teew ak ku teewul yëpp maa ngi ñuy di sant ñëpp jeetaay bi rafet na ànd nag tegin ànd nag yar ànd nag xam-xam te xam-xam rek la ñuy toppe nit comme que suñu borom dafa ne inna diina indallahi islam sama xol dafa fees sax ndax bu may wut yàlla damay doon wut ku ànd ak yar man Fatick laa dëkk nekk Risatol sori lool Risatol ak Mourtane yaakaar naa 200 moo koy paas waaw kii mu tuddati sama waa ji toog ni rakam moo ma gindi tu maa ko mag boobu fa ma dëkk xam naa ne ñi fa dox xam-xam bi lu néew la te xam nga séeréer yaafusul am na lu ko yëla may ñun ay famille yàdd lañ ñu dëkk nekk ay famille yoo xam ne ay borom xam-xam lañ ñi ay saltige lañ mais bariwuñ lu ñuy wax xam-xam nag bu nit wootee am na ñoo xam ne ci baatin la ñu wuyu jee mën nga tollu fu sori ñu wuyu ji ci baatin mais nag du ñu wax kat yu bari nit nag booy wax da ngay xam looy wax ndax suñ sàmbay dafa ne philosophie sax boo koy diŋaat da ngay fexe ba gëstu philosophie sukkandiku ci seen xam-xam dooree la diŋaat rakku kii ne ma Ousmane man am naa ay fan maay sa néeg di waxe yàlla lan moo tax diŋaatoo man lan moo tax waxoo ci man ma ne ko déet li nga nekkee dama xam ne dëgg la mais xawuma nan lay def ba dugg ci wala xamuma nan nga koy waxe mais duma la saboote duma la wax loo xam ne li ngay wax amoo foo ko teg ndax xam nga foo ko teg ñu dem ba mu yàgg ma ne ko man de bu bëggee mën naa la boole sama sëriñ ma ne xaaral bu mu jot ndax ñun dañoo am kilifa ndax sama mag bi ma bëgg ndee baay bu ma woon tee ne bu fi fanaan ma gàddu sama saak ndax dañu am wéeruwaay te sama baay dundatul mais ñun ku def suñu mag rek mooy suñu baay nit nag balaa ngay gëm dara da ngay gëm say waajur gëm sa papa gëm sa mbokk gëm lépp ba pare gëm lislaam gëm sa dëkkaale Muhammad nag li tax ma dugg ci ñoom mooy yar giñ ma won gis nga bu doon tux yamba di naan sangara di wuyu bu duggee sama kër man dama koy dàq ndax yar gi ma woote ci kër Moussa dama ne man di li ma gis ci yow bu dee sa sëriñ boobu nii la mel man dinaa dugg ci seen kii bi dinaa dugg ci seen lislaam bi mooy lan mooy dinaa dugg ci seen xam-xam bi ndax gis naa ne yaru nga to tey nga to boo gisee may wax ni maa ngi jéglu bu baax mais dama bëgg képp koo xam ne taalibe Seex Kéba la boo fa nekkee ñu xas Kéba rek xasuñu Seex Kéba yow la ñu xas ndax xam naa yàlla ba pare am beneen melo bi loolu du xam yàlla loolu ñàkk yar la ndax nit mënoo ne dangaa xam yàlla ba pare nit ku la gis doomam war a ànd ak yow nga melo boo xam ne doomam du bëgg a ànd ak yow loolu du xam yàlla nit bu fekkee ne lu baax nga yor ku la gis rek dalaa war a naw to xam naa ne moom xam-xam bi mu ngi fede mais bu yàggee am na foo xam ne bu fa àggee di ngeen ci jot te dina nag am kanam ne nit ñi am na ñoo xam ne ñu ngi ñëw dinañ dem boo gën a téye xam-xam bi ndax sama classe yi ak séeréer yu nga xam ne dañoo def heure bu ñu ci jotee ngeen perte waaw ndax dafa am loo xam ne doomu aadama dafa am loo xam ne suñu borom may nañ leen ndax ki nga xam ne xam nga sa fukki yaay ak juróom ak sa fukki baay ak juróom kenn mënatulaa nax da nga wax ju baax sëñ bi nag bu ma ñëwee ci moom dama ànd ak Mouhamad ñu ñëw Touba kër xalifa bi suñu xalifa bi mu ñëw ma gis ko mu nekk ci mbaar bi ci miima bi ñeneen ñi yëpp nekk ay baas ñu leen di siyaare ma ne ko Mouhamad de bu dee amoon nga sëriñ kee nekk ci miima bi toog ci suuf ci moom laa jëm ma ne ko koy sëñ bi ndax ñu xooluñu ko rëy ndax saaku dugub moom bu nekkee ci kër gën a bari moom bu kër ga di lakk moo fay des ma ñëw agsi ci moom ma ne ko yow noo tudd ma ne ko Ousmane foo dëkk ma ne ma Fatick laa dëkk
mu ne ko ah dangaa ñëw ma ne ko Muhammad de moo ma indi sant Muhammad nag sant magam bii ndax ay borom xam nga te ay nit ñu gore lañ xam nga nit mën ngaa am xam nga bare añaan mën ngaa xam ba bare rëy te boo bëggee xam nan la yàlla mel ci yow xoolal nan nga mel ci nit ñi déedéet njàng mu bari jari ko xam-xam bu bari jari ko jubal rek gis nga séeréer yi wala mag ñi boo gisoon ñu xool ba mu yàgg mu ne yàlla na taw wala nit ñëw xoolal da nga doon gis nit ñëw mu ne jëlee raxasit bi nga sang ko mu wér xam nga lan la nga yéene sa bopp rek nga yéene nit ñi affaire bi jarul lijjanti yu bari xoolal li nga yéene sa bopp rek nga fexe nga yéene ko doomu aadama yi loo bëgg suñu borom dina la jàppandi man nag mënu ma wax mais dama xam ne di jóge fu sori chaque jour ñëw fii noppi rek bu yàggee damay feebar ndax li ne ci man dama ko war a wax dama koy wax de Cheikh Moussa nag sëriñ la kii xam naa ko ñëw naa këram Cheikh Moussa sëriñ la kenn weddiwu ko mais Cheikh Kéba de bu ma ko gisoon Cheikh Moussa balaa ma koy xool ma xool Cheikh Kéba moomu waaw ndax de sëriñ yombul ndax dama bu ma accès dama ne yow foo jóge ma ne ko Fatick ma ne ko jant bi nga xam ne mooy feeñ Sine mooy feeñ États-Unis mooy feeñ commencé di wax ay waxam ma ne ko kii de moom waxuma la tarbiya rek mais kii ku mu yëndoog boobu bu ngoon jotee ba dee séeréer bu dégg daaj di nga gindeeku jërë ngeen jëf jërëjëf yal na yàlla barkeel ci barke Cheikh Moussa waaw loolu yëpp liggéeyu sëriñ bi rek la mooy feeñ waaw ngeen xam ne sëriñ bi defar na ku ne amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu